ba nga xamante ne nii docteur Ayib Daffé demoon na ba déposer li nga xamante ne mooy caution ci caisse de dépôt et consignation bañ joxoon ko li nga xam ne moo di quittance mu waroon am attestation bi nga xamante ne muy firndeel ne carrément fay na quittance am heure bu demee caisse de dépôt et consignation mu nekk gàllankoor mais mu yóbbaale huissier bu pour lan la pour def constat nga xam ne buy déposer candidature am au niveau du conseil constitutionnel buñ ne ko amuloo li nga xamante ne attestation buy wane ne carrément joxe nga sa caution mun leen demoon naa mais dañ ma gàllankoor lii la au niveau aussi di nga xamante ne di DG de direction générale des élections bi nga xamante ne ni dogal bi wàcc na ñu wax ne nañ réintégré waat Ousmane Sonko ci fichier électoral bi biñ ko bañeelee loolu li mu njëkk a def moom mooy que ànd ak huissier mu def constat nga xam ne loolu da koy dugal ci dossier candidature am pour bu demee conseil